cant ak ngërëm ñeel na leen bokk yi nga xam ne yéen a ñuy toppandi ci SBD TV ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax a baax am mbégte contentement saa su nekk comme ni ñu koy waxee di ñëw ak yéen ci waxtaan yi nga xam ne dañ koy séq ak Serigne Babacar saa su nekk nag dañ ci am ak caawaxte mbégte bu baax a baax ngir xam-xam bi nga xam ne Serigne Babacar da ko ci génnee ak dimbali gi nga xam ne mi ngi koy dimbale ci li nga xam ne mooy jaamu yàlla yi du ma ko taay yi di koy wax ba tey waxtaan yi dana jëm ci wàllu wér-gu-yaram comme ni nga xamee ne sëñ Babacar yàlla may na ko bu baax a baax ci loo xam ne dafa jëm ci wàllum pajum cosaan yàlla may ko tamit ci loo xam ne dafa jëm ci wàllu xam-xam comme ni nga ko waxee xam-xamu wolof ak lu ni mel yooyu yëpp sëñ Babacar da ciy daal di ñëw bu baax a baax di ciy dimbale li nga xam ne moom mooy jaami yàlla yi sëñ Babacar moomu la ñuy toogaandaat tey amaat mbégte bu baax a baax fas yéene seq ak moom waxtaan sëñ Babacar ñu ngi lay nuyu di lay bàyyi nga nuyu bokk internet di ñuy seetaan. a'uuzu billah bismillah inna waliyallah wa maa tawfiiqi illaa billah xaw na ko yaa muhin wa bika nasta'iin di nuyu mbokk internet yi góor ak jigéen mag ak ndaw di leen wax ahlan wa sahlan. jërëjëf sëñ Babacar ñu ngi lay fay bu baax a baax suñu waxtaan tey bi sëñ Babacar dañ koy fas yéene yeggale rek suñu waxtaan yi nga xam ne ñi ngi ko doon def ndax ci horoscope bi keroog bu ñu fàttalikoo ñu ngi defoon ki nga xam ne moom mooy nitu ngelaw bu ma juumul kon tey ñu fas yéene def li nga xamante ni bi mooy nitu safara yaakaar naa tey boobu mooy li nga xamante ni moom mooy waxtaan bi yow mi nga xam ne nag da nga nekk kooku wala boog nga bëgg a xam nitu safara yan critères yi lay mel wala sax nga bëgg a nekk koo xamante ni bi am nga ay mbokk wala jege ñaale boo xam ne dafa daal di mel critères yu ni mel nga bëgg a xam sarax ya muy génnee comportement ya mu war a mel ak lu ni mel loolu lépp sa location nga déglu ko ci ki nga xamante bi mooy sëñ Babacar kon sëñ Babacar ñu bàyyi la kàddu gi rek tey boo ñu doon waxtaanal ci nitu safara yan critères ak yan sarax la war a mën a génne ak nu muy mel ak yooyu yëpp lan lay doon exactement. waaw tey bunt bi ñu waxtaanee muy nitu safara mooy tabia naar yi. nga xam ne horoscope bi dafa am fukk ak ñaari zodiaque muy ay signes yoo xam ne moom la ñuy wax ay biddéew dafa am fukk ak ñaari biddéew am ñett yoo xam ne safara la muy lion bélier ak sagittaire ñett yooyu yëpp seen biddéew safara la bu ko defee bu dee lion la ki si juddu mooy ki juddu le 22 juillet 22 août bélier ki si juddu mooy ki juddu le 21 mars 19 avril sagittaire ki si juddu mooy ki juddu le 23 novembre 21 décembre ñetti zodiaque yooyu yëpp ay kii la ay nitu safara lañ maanaam seen tabi daal bu ko defee ñoom ay nit yoo xamante ne maanaam feebar daf leen di yomb maanaam dañuy nekk yoo xam ne feebar daf leen di yomb surtout feebaru biir seen feebar lay doon ñoo xam ne leen tam dañuy gaaw a bàyyi nit maanaam seen jëflante ak nit ñi. waaw lu ñu bàyyi nit dafa yomb nit mën na bàyyi def dara sax ñu xëy bàyyi ko. dina am nag ay lu tàng lañuy doon xam dañuy naqari deret du ñu am tam jigéen ñi du leen ñime maanaam du ñu am soppe yu jigéen daal sopp ñu maanaam jigéen du leen ñime ñoo xam ne itam maanaam du ñu tabe seen joxe. seen joxe gaaw bu baax waaw day yéex. dafa laa li gars yi wax. waaw seen joxe dafay yéex. ba pare itam ñoo xam ne mer daf leen di yomb maanaam pour ñu mer ni wala ñu bàyyi ni dafa gaaw. du ñu bëgg àdduna tam maanaam du ñu nekk ñoo xam ne. dañuy bëgg àdduna di maanaam du ñu bëgg àdduna daal. kon
ñoo xam ne seen dund dafa yomb en fait. waaw seen dund dafa yomb dañuy simple bëriwuñ pour wëree woo genre. voilà dañuy ñu simple lañu doon. ok ñetti métier itam seen métier la. lu mel ni métier jaay bu ñu ko defee. baax na si ñoom métier faj. moo xam médecin moo xam faj sax wala yooyu seen métier la. ak liggéey itam ci wàllu weñ. yu mel ni menuisier métallique. waaw menuisier métallique genre yooyu lépp loo xam ne weñ la daal. ok mécanique auto. ok comprendre soudeur métallique. lépp loo xam ne liggéey weñ la rek seen liggéey la. dañu am wërsëg nag. dañu am wërsëg xaalis. daf leen di yomb. dañu bëri tam ay tool ak ay suuf maanaam terrain daf leen di yomb terrain. nit ñu bëri suuf lañuy doon. ok seen alal lu ëpp ay suuf lay doon. ay suuf lay doon. duñu jaboot tam duñu jaboot. lu nekk nit yoo xam dañuy jaboot. ci góor gi jigéen gi yëpp. ci góor ak jigéen bu dee jigéen dina lim ay sëy. dina lim benn ñaar ñett dina lim ay sëy. ok bu dee jigéen bu dee góor la tam dina wàcc ay jabar. ok ñi dégg wolof nag xam naa bëri bi lim ay sëy yi xam naa. lim ay sëy mooy dugg ci sëy yu bëri. waaw dugg ci ay sëy yu bëri. ay góor yu bëri uti takk ko. ok bu dee jigéen bi sax. pour mu am doom il faut mu faju. waaw il faut mu faju am doom la plupart. ok bu dee góor la itam. maanaam mu dem néew kàttan da koy yomb. on a saa ne feebar bi da koy yomb. waaw. waaye néew kàttan tam da koy yomb. am na ay sarax mais day dépendre ci jour bi nga xam ne. ndax lundi ba dimanche. maanaam bu ci nekk rek. day am jour boo xamante ne nii sarax day mën na soppeeku. day soppeeku selon ci jour yi. selon ci jour yi. ok. nit la ko xam ne. maanaam tukki mën na ko da koy bett maanaam buy tukki. du doon lu muy waaj. non doon lu muy waaj tukki da koy bett wërsëg bu koy dikkal la rek kon. bu koy dikkal waaw. d'accord. su ko jógoon sax ku toppatoo mën naa jafe. su waree tukki da koy bett. ok. su jógoon tey yor xaalisam. di toppatoo pour tukki da koy jafe mën na jafe si moom waaye. mën na toog rek mu ñëw. waaw. ok. solo yooyu. ay critères la yoo xam ne. ci nitu safara. waaye nag Lion Bélier ak Sagittaire am na ku ci ëpp doole ci kii bi. ci planète boobu. waaye comme tey dañuy limité am na ci yoo xam ne nii pour mën ko leeral nit ki. il faut mu doon jour bi nga xamante ne. ci lañu woowee maanaam day dépendre ci jour bi. ak ci heure bi. day dépendre ci yooyu. am na ay couleur porte bonheur. am na ay jours yoo xam ne mooy jour de chance. am nga dégg. waaw am na ay chiffres yoo xam ne mooy ay chiffres am daal. am na ay couleur am. am na ay jours am am na ay chiffres am. chiffres yoo xam ne mooy chiffre porte bonheur am na couleur porte bonheur. am na sax jour yoo xam ne lu mu ut ci la koy ut ak heure yoo xam ne lu mu ut. ok wala problème bi yomb incha allah. ok am na solo bu baax a baax sëñ Babacar ci waxtaan bu am solo bu nga xam ne andiloon nga ñu ko ci naari yu mooy nit koo xam ne tabiam safara la yaakaar naa ne détails yi nga xam ne andi nañ ko bu baax a baax am na solo ci li nga xam ne moom mooy wàllum sarax yeeg comportement yi nga xam ne dina koy mel comme avantage lay doon yow mi nga xam ne yaa ngi ñuy déglu nga xam ne yow foofu nga bokk daanaka ci am na yoo xam ne wax na ko dina la mën a jàppandal ci sa vie nga xam yow li nga doon carrément cant ngërëm ñeel na la bu baax a baax sëñ Babacar ci waxtaan bu am solo boobu